ci jamonoy coronavirus ji kilifay kër docteur di sàkku ci askan wi ñu sàmm wanteeg cet ak cell ngir mën a mucc ci doomu jàngoro bile di covid 19 askanu kër Ñangaan ak fukki village ak benn yu ko wër ñoom ñi lekkoon di li ñu tal moo di ndox mu ñu naan ndax ñaari weer ngi ni le seen forage bi dafa paan amuñu benn ndox mu ñu naan. dégg naa kàddu gi maanaam forage bi dafa paan depuis 2 mois dëkk yi ñu wër daanaka ñoom naanuñ ndox ñun ñu ngi ci ay une semaine 2 semaines parce que daanaka boo xooloon première fois bi yeneen dëkk yi ñoo daanul ñàkk naan mais dem na ba mujj gi wàllis la ñun xam nga ñu ngi teewee ci biir dëkk bi la ñun ñoo doon naan yaa ngi dégg léegi dem nañ ba ci biir yeneen dëkk yi ñu wër na ñoom ñoo gën a parce que ñu ngi ci 2 mois yoo xam ne fay nañ ko weer te boo xoolee maanaam ñoom lakkuñu ko te facture bi dafa gën a seer muy forage Kër Ñangaan parce que mu ngi seq fukki village ak benn defe naa wala fukki village lay war a tolloon forage bi boobu moo paan tey ji fi may waxee yow ni léegi bi mu ngi ci forage ba pour dépanner ko parce que joxe nañ. askan wi di yokk ci di xamle ne lépp lu ñu war a def nañu ko dem nañu seeti kilifa yi waaye ba tey ji la kon dañu leen a soofantal dàquñu nag amal ab doxu ñaxtu. nañ maanaam fu ne jaar nañ ko dem nañ ci kilifa yu bëri pour yeggale ko ci kaw dem nañ préfecture dem nañ ci maire woo nañ ko lu ne def nañ ko démarche bu ne def nañ ko léegi nag instant bi dañu bëggoon pour ñu def affaire bi ñu def ko doxu ñaxtu boo xam ne général lay nekk ñu jaarale ko fa télé yi ak rajo yi pour ñëpp jot si ñu xam ne ñun ñu ngi dund coono waaw loolu kese la forage bi boobu moom moo paan gaa yi depuis ñu leen ko wax ñuy tànkam lu nit ñi ba tey jii waaw. Kër Ñangaan nag ab dëkkaan la bu nekk ci commune bu Diamagadio la fay yeewoo ci ay borom kër ñu ngi leen di xayma ci junne mu bokk ci région bi la di Kaffrine Ousseynou Top pour Sabax TV. waaw. te duñ xam ndox. waaw. léegi nag yëpp moom liñ daan fay moom bu fekkee ne xam nga sax benn soo xam ndox. waaw. léegi ñuy def suñu téye ba wëgg. waaw. ndax xam nga ne France moom baaxoon na si ñun baax na te xale yi baax na moom. waaw. ndax li ñoo xamante ne ci yaram. waaw. ndax ñun dañoo gis saa si biir yi leen xamul seen feebar ak seen yëpp biir yi la dawaat. waaw feebaru seen sawaan yëpp si ndox mi laay nekk. léegi yéen forage bi d'accord ngeen ñi delluwaat ko ñu ko yoroon wala. d'accord nañ ci kay ndax bu ñu ko amee la suñu bopp dañ ko mën a toppatoo bu baax. waaw. waaw ndax bañ ko amee mosu ñu ñàkk ndox. waaw. ngeen liggéey xaalis ngeen naan. baax na jërëjëf.